naa la Jolfo ma wax wolof kii mooy suñu papa la suñu dëkkandoo la ñu ànd seeg suñu président Lamine Gueye mi nga xam ne tey moo ñu tax ñu am gëm-gëm am taxawaay di nuyu délégué bu baax muy délégué boo xam ne délégué bu baax la mu ngi ci social mu ngi ci lépp vraiment ñuy ñëw fi tànk jaamu si yàlla ndax ñëwuñu ngir politique ndax dañoo ñëw indi ci néegu yàlla bi ñu def ko te yàlla rek a tax waaye boo demee ci néegu yàlla am na koo xam ne tey moom lañ ko dénk mënoo def dara ci néegu yàlla bi tey saafantewu ki ñu ko dénk loolu rek a tax waral tey ñu ñëw pour saafante moom mii waaye mënoon nañ ko def rek dem soxlawul sax ñuy wanewu mbaa ñuy ngis tal déedéet waaye dañoo waxoon kuy def lu baax bu ko wanewul du am royukaay te nit boo bëggee am royukaay booy def lu baax da nga koy wane loolu rek a tax ñu waral suñu tànk mi ngari di la nuyu si di la bëgg nga ñaanal ñu ndax li ñuy def te yàlla rek a tax ñu def ñu ngi sàkk ci yow ñaan bu baax a baax a baax. bu baax di la sant aussi di la gërëm si tamit ndigalu imam ak ndigalu naay bi Amadou Samba Dia ak oustaz Cheikh Jonn moom mooy jàngal fii daara si quartier bi fii ak ñi nga xam ne ñoo fi teew di waa jàkk ji yëpp wax dëgg yàlla en tant que délégué de quartier moom maa ngi rafetlu lii bu baax a baax a baax effectivement indi nga fi lii mais man mun naa ni sax tey jii nii lii dañ koy tiitaroo parce que boo xoolee moquette yi fi nekkoon yàgg na fi trop te màgget na boo demee ba nga xam ne nag acte bu mel nii def nga ko wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant di la gërëm waaw lépp lu nga xam ne moom nga séntu ci politique bi ngay def te lii politique de développement la parce que lii mooy politique de développement ñëw naa si quartier bi maa ngi fay ñëw indi naa benn affaire si jàkk ji li nga indi si jàkk ji taxul sax nga defee ko pour politique parce que politique ci mbedd lañ ko bëri defee mais boo ñëwee ba sóoraale si jàkk yi rek mooy won kon yow am na tànk boo xam ne ku la dénk rek am na ci yow yaakaar bu soobee yàlla. mu ne wax dëgg yàlla démb rek moom xelam mi ngi woon ci président Lamine Gueye. mu ne depuis 1955 président Lamine Gueye boobu di ànd ak Senghor ni xelam nekkee woon ci kooku ak ni mu meloon ci moom xelam dafa ñëwaat ci moom tey quoi waaw. mu ne yàlla dimbali ñu ku tudd Lamine Gueye tamit ñëw ci fii si bërëb bi muy yow quoi. nee na yow ñi nga ak ñi nga àndal ñëpp ñu ngi leen di wax bisimilah fii si suñu jàkk ji. nee na seen tànk yëpp tànk ngene la tànk baax mbaax la. mu ne bu ngeen demee ba nga xam ne seen ndimbal bi ñëw si quartier bi boole ngeen si jàkk ji loolu sant yàlla bu baax a baax la te ñu ngi leen siy ñaanal. nee na jàkk daal lépp lu ci waaye def même bu doon benn brique nga ciy def sax dañuy won ne diw daal tabax na jàkk ji même bu dee benn brique sax nga def am yéene def ko si jàkk ji. mu ne li nga xam ne moom nga fi indi tamit mooy moquette bi képp ku julli ñi rek dina ñaan te ñaan boobu tamit day egg ba fi nga nekk bu soobee yàlla. nee na jàkka tamit boo ci defee lu mel ni lumière boobu tamit fépp fu mu yem rek tiyaaba boobu tamit fa lay yem ci ki nga xam ne moo ko fa def. di leen sant di leen gërëm di jégalu tamit toogaay bi waaw di def naa ne li mu wax rek li Thierno wax rek kàddu yi néeg boo ñëwee ci gox nag da ngay xool bunt ba te bunt bi defe naa ne imam kenn ëppalewu ko ci def naa alxuraan dafay wax ne al ulamaa rasatul anbiyaa moo tax nag bi ñëwee fii ñu ñëw te saafontoog yéen di leen sàkku ci yéen ñaan tamit ndax li ñuy wut ci loxo yàlla la nekk te ngëneel mu ngi ci loxo yàlla yàlla koy jox ku ko neex annal fadla bi yadillaahi yuti man yasha donc man daal def naa kàddu yi loolu la di leen dénkaat suñu bopp néegu yàlla bi nag néegu yàlla la ku ci def xaaroo kenn ku dul ku yàlla fay la looloo taxoon ñu def ci waaye li muy doon néegu yàlla am na ku ko yàlla teg ci loxoom am na imam am na naayib jàkk joo gis am na responsable
donc boo ñëwee defal yàlla it di nga wax ak responsable yi ne ci jàkka ji looloo suñu jataay bii def naa daal kàddu yi loolu la di leen dénkaat suñu bopp ak ñun ñi ànd ñëpp bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi bokkuñu tarixa bokkuñu fu ñu dëkk waaye ngëm-ngëm lañu àndee ku ne am yaakaar ci sa morom loolu ñaan yàlla bu mu tas yàlla bu seytaane am yoon suñu diggante loolu daal pour bañ a guddal imam loolu mooy kàddu yi man nag imam yi ba mu leen di xool ñaari bët ndax bu weesoo li ñu nekk imam man sama papa imam la woon mooy imam Idrissa Gueye bi nekk jàkk étoile waaw ba bi muy rob bi muy génn àdduna moo nekk imam mu jàkk donc bu weesoo waaw bu weesoo maanaam teewaay imam bi sax bu ma gisee imam rek damay gis ne sama papa laa gis waaw donc loolu daal xëy na tey mooy premier jataay bu njëkk bi waaye yàlla bu mu nekk suñu jataay bu njëkk mujj salaamaaleykum ginnaaw bañ leen fekk see fii di leen nuyu di leen laaj seen wàccuwaay di fi fekk si Oumou sini responsable sini bàjjan sini yaay waaw Lamine a ngi nii ñu ñëwoon fi rek juste di la seet si amuñu toogaay nag mënuñoo bañ a ñëw ba fii te wanuñu ko koñ bi wanuñu ko tamit nit ñi ndax ci ngeen bokk waaw dafa mel ni boo yore benn banaana rek danga koy daggati ku nekk mos ci du moo gën noonu lañ fi def tey Lamine Oumou ngi nii fii mooy ëttam kër gi ñu nekk tamit kër chef de quartier la moom mooy kër Ndiayeen précisément ñu xam ne kër Ndiayeen moo nekk nii waaw ñu leen di dalal jàmm kii mooy Lamine Gueye moo yor mouvement xàlli yoon bi ñafe jàll mu jógee ba Pikine inte 10 ñëw fii nag bëgg ñoo jàppale waaw bëgg ñoo jàppale defe naa lii seen mébét nag mooy seen mébét wax waxaat day bëri wax te instant bi fii la yendoog ñun toute la journée ma ne nag du ñëw te jàllul ci Oumou su paree nag li muy def après moom dina leen recevoir mu gën a yaatal wasalaam. asalaamaaleykum ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di leen balu àq te di leen baal te di leen dalal na leen bismillah man de Oumou Thiam sànq la ñëw sama kër rek expliqué ma affaire bi ni ma dafa am ku ñu bëgg a ñëw ku ñëw fii bëgg fi jaar pour seet si ma ne ko amul problème na ñëw ñun de politiciens yi fi mu ne nii miin nañ leen ku fi romb daal da ngay jaar jàll ñëw waxtaan ak ñun bu subaa duñ la gisaat mobiliser nañu am nañu mbootaay am nañ mbooloo car macha allah di dóor waar nag di liggéey yor suñu leget di natt ay junni nag def ci suñu bopp waaye politicien bu ñëw daal dina ñëw waxtaan ak ñun ñu dalal ko gunge ko nag may ko mbooloo jox ko doole waaye bu demee ba ca kanam bu amee doole dootuñu ko gisati léegi nag ñu ni dañoo sonn ci loolu tàyyi ci loolu tant que amuñu koo nga xam ne dañuy ànd ak moom bu ëllëgee mën ñoo xàmmee nañ toog rek jàpp suñu njaamur xaar yàlla léegi toog bàyyi politicien bi boo politicien yi comme dañuy ñëw di la dig rek te doo gis dara loolu dañ cee sonn ku fi romb rek nii la ñuy def ku ñëw waxtaan ak ñun ñu recevoir la ñu jàppale la te ñun suñu mbooloo car macha allah bu ëllëgee duñ ci gisaat dara duñ ci gis suñu bopp duñ ci def neen ñun ñoo ngi fii amuñu ay financement amuñu ay liggéey amuñu dara ñun ñoo ngi dem ak suñu bopp nag ndax ñoo ngi liggéey waaye kenn jàppalewuñu kenn defaluñu dara ñoo jàppale suñu bopp. daa am keroog lu ma waxante woon ak ñoom bu ma njëkkee gisanteeg moom ndax man nit rek laa xam ndax damaa yàgg ci politique bi dama cee yàgg dem ba sama doom yi sax dañ may xas billaahi dañ ma naan yow yaay tee ngaa noppalu dangaa dox ba furi
te kenn gisu la ci te ngaa toog ba ci sànq sax bu ma ne daa am ku ma fii di seet si ñun ma kon jugati nga ci politique bi xam nga kon nag kooku daa dem bañ jéppi ko ci politique bi kon nag man foog naa politique sama deret la ci sama deret bi lay daw su ma demee ba ne bàyyi naa rek su ma gisee ku nga xam ne xool naa ko ma xam ne kii dina ma amal njëriñ rek dinaa ko jéem a jàppale ba ma xool fan la wànne du mujj ak bëtam ndax day daw sin deret la sama mag politicien la député la ba tey mooy maire te man kooku duma ko jàppale de ndax daf maa sori Fuuta la nekk fii ma nekk nag fii laay politique ndax fii laa dëkk samay doom fii lañ juddoo fii lañ yaroo kon nag booy bayal say oom Lamine Gueye buñ ma ko waxee gisuma ko de waaye damaa dégg ay jalooreem lu muy def Pikine ma dégg ko ngoone boole ma ak moom ak gedd mi ma ne nag balaa ma ciy sóobu dinaa ko gis bu mu ñëwee waxuma boppam de dama koo xool rek ràññeeku ma ne nag kii mun naa jëflanteeg moom ma xool nan la ñuy dem bu mu ñëwee tamit won na ma lu nga xam ne kii mun naa liggéey ak moom sama njaboot gii nag man maa leen noon toog leen ñu ne dégg nu soow bu ñu woyal bañ a xam fan la ñuy mujj kon nag moom jug na nee na day xàll yoon bi na xàll yoon bi ñun ñu suñu torso rek la ñu yor dañuy niit ku ñu xàllal yoon bi ñu niital ko ba caaka njaar. maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ku ne turam ak santam di leen jaajëfal ci dalal bi di leen kontaan lool di bég ci ñëw bi di jéggalu aussi xaar bu yàgg bi wax na dëgg comme ni mu ko waxee depuis bi ma ñëwee ci ñoom Gedda jotaay boobu laa ko njëkk a dégg mu wax lu ma frappé wax jaar-jaaram politique maanaam damay wax bu ma déggee yu mel noonu damay wax ne doléance yi ngeen di wax moom moo tax ma politique fi laa dëkk département Pikine fi laa juddoo yaroo fi màggee fi école 10 ñi xam talu bees sama papa moo nekkoon imaamu jàkka ji ne ci étoile ci ñi xam talu bees donc bu ñu jugee ne dañuy politique ñëw fii damay jàpp ne dañoo bëgg dara dem ci suñu biir mbokk ñëw tàllal leen loxo créer mouvement lu jiitu tey ñu ngi doon politique am résultat yu baax fi ñu dëkk Yewwi Askan Wi bi nga xam ne fu mu dem rafle fa ñun ñoo ko raw fi ñu dëkk Pikine Nord suñu première élection département Pikine ñu am 11700 voix xam nga kooku politiciens yëpp soxla nañ ko ñëpp a bëgg a ànd ak moom te amuñu woon coalition waaye lu tax ñu tëttic continuer suñu yoon ne dañuy xàll yoon def mouvement parce que dafa am fu ñu bëgg a yegg doone dafa am lu ma bëgg nag di ndaw tàmbali di woo nit ñi ñu ñëw nga leen di nax ndax koo nax tey bu subaa doo ko nax wala koo nax it bu demee dina yëgaleen da nga koo nax nga ñàkk ay nit donc loolu pour wax leen rek li ñu tax a jóg sori nag naxe dañoo bëgg ñu àndal mouvement bi ñu créé wuñ ko pour dem ñu recevoir ñu du mouvement de soutien saa yi ma ko waxee waxaat ko parce que Pikine dafa bari ñuy créer mouvement di dëggal seen bopp waaye bu élection jotee nga leen di gëj a gis ndax dañuy créer mouvement pour wutee ko audience dañuy créer mouvement pour wutee ko dara wutee ko poste am na fi mais ñun loolu taxu ñoo jóg li ñu tax a jóg nag mooy doléance yi ngeen di wax moom la suñu sœur yi di wax moom la suñu yaay di wax ñu faj ko moo tax sànq bi mu wax naan dañ leen niital su ma sañoon bu leen nit ñoo leen ñu ànd man looloo ma tax a jóg ànd mi nag sëñ Fall da doon wax ne nit njariñ lañ koy doyee nit ki baax mooy ki jariñ ay moroomam jariñante lay nekk du ma ne da ngeen di ñëw bu ngeen ñëwee ma defal leen nangam déedéet waaye yàlla dimbali na ba ñi ma àndoon daaw ren sañ nañ wax li ma leen defal ci nu ànd diggante daaw ak ren donc ànd bi li ma ci bëgg rek mooy ñu lalee ko confiance comme ñii effectivement ànd nawle parce que suñu àndoon ak ñoom ànd bu xaw a tagga témbe bu ñaaw gaw ma ne dinañ ñu sawar a indi fii moo tax nag ma bëgg comme yéen dañ leen yàgg a nax
ngeen bañ a xool ci man parce que xamu leen ma mais ngeen xool ci ñi ma fi indi parce que xëy na buñ gisoon ci man njubati duñ ma indi fii méfiance bañ ci am confiance buñ ci am ndax yàlla sax boo ko jaamoo di ko ñaan pour mu may la day fekk nga wóolu ko fi ñu jëm nag sori na soriwul ndax ni ma leen ko waxee dañoo créer mouvement pour mën a exister sur scène politique Sénégal ragaluñ dara leen rek la ñuy ragal mooy nit ñi woon ñu ginnaaw moo tax ñu bëgg ngeen ñëw dugal ci seen loxo. bu APR ne journée mondiale de la femme mercredi bii incha allah ñu ngi organiser 8 mars ASECNA yëmbal ay jigéen ñoo xam ne comme ni ma leen xamee nii rek noonu laa leen xamee ma ne 8 mars bi dama koy génne fa ma dëkk indi ko foofu te liñ ci dépensé mën na ay millions parce que dañoo bëgg donte ay xale lañ mais bu ñu organiser ku ñëw fekk ñu sunu organisation di ñu naw ndax nekk xale terewul am jom su ma nekkee xale dem ci mag ñi nar a jël ndaare sax balaa ci ak ma bàyyi donc pour wax leen ne li ñuy wax daf ñoo ñor xëy na nag début bi nag ku ñu naxati la te ki la naxoon di wax même kii def dëgg bu ñëwee di wax sax da nga koy jàppee kooku ba en attendant donc bu leen ñu jàppee loolu na seen xel daal je comprends nag parce que li ngeen di kaas ni moo ma tax a dugg mais daal li ma bëgg mooy ngeen ñëw ñu jàppante confiance am confiance boo xam ne nag ça n'exclut pas le contrôle tubaab nee na la confiance n'exclut pas le contrôle ñëw leen jàpp ibbi seen bët di xool ba ngeen gisee lu dal seen xel ñu continuer bu dalul seen xel ngeen bàyyi ba pare takk rajo yi nag ne la ñu gis fee dalul suñu xel. nga falu Allahu nuru lil khalifati malikin samay atixillahi sikhi abi bakrin wa khalifatun lil ahmadini wa malikin fil ilmi wal asrari wal irfani lamin ki nga doylo moy bayatukum sayda sadati bayu atman khat bayu ul mustafa lillahi tasajar tuslen tabakku bil amdayi mo kayo dan sati gani ta tasbir khalifa di mbeur mi ko jar minal basit madidin kamirin ramalin wawafilin rajazin sama kita barkinal bulen balax balen tamaye balen tundungi balen bangoji balen trompet balen mizab telen ko ci sar ana sopay serigne ba
gisuñu mbay te mbay la ñu gëm xale boo ci waxal may maamam yàlla moo ko jagleel yàlla nga falu ndeysaan montre bi la ko jox adiya Serigne Babacar Sy montre bi la ko bu réew bi de kon kii wane na ni cofeelam ci mama dama ngi frotte bi ndigili jërëjëf mama Malick bu réew bi maa ngi ñëw ndigili nag moom bu yeboon na dama kay frotte lu leer laa lay wax montre la la takkal c'est très important mën nga fi ñëw ngay wut ay mbooloo ñuy wax ci leneen di wax ay wax leen mais da nga njëkk xool nga ne jàkk ji lan moo ci gën a nekk jafe-jafe donc loolu yaakaar naa ne jullit moom loolu moo war a gën a nekk première chose bi nga xam moom nga war a njëkk xalaat donc leneen lu ci topp tam ñu xam ne moo ca topp donc te gis nañ tam li nga fi indi yaakaar naa ni politique de développement mooy nga gën a jege askan wi lu may wax chaque jour parce que man defuma politique donc mais tam damay gis loo xam ne nit ki def na ko ma wax ko donc te tam ma dëkk ci gox bi tam même su fekkee ne sax bokkuma fi mais léegi ma bopp parce que maa ngi fi commencé yàgg tuuti ko commencé naa fi xàmmee as tuut quoi donc ñu ne woon tey nag kon dafiy ñëw gis leen yéen ñi yore wàllu ñu fi julle ci dëkk bi yëpp mu gisante ak yéen donc loolu kese yaakaar naa loolu moo tax mu ñëw fii indi tam jàpp na du rëy parce que tam gis na woon nañu soxla woon nañ ko mu indi ko tam gën a jege askan wi yaakaar naa loolu tamit baax na fi keroog tam bu fi ñëwee tam am lu mu jàppale woon jigéen ñi jox leen loolu tamit pour ñu motiver leen te tam moom tamit dafa am lu mu mébét donc c'est important daal ɗum jinno kanko arɗo hannde o yiiday moɗon nde tawno kankone ko dillo e batte politique nde ari ɗo oyto ndeyto yontere nde ari ɗo ndeyto yontere o arini tan pour anndira yimɓe leegal ngal o jokkodira e maɓɓe o wi ɗumen kadi parti o ko ɗum ɗo woni parti o parti makko noon wiyete xalla yon parti noon wiyete eyi yàlla sàmmani suñu diine yàlla sàmmani suñu ngor yàlla def barke ci njaboot ci barke bi nag dañ ko fi yàlla ñaan yàlla nga ñu fekkal nee li ñuy wax barke nag mooy am diine nee li des ar wërsëg la nee na wërsëg donte yépp na ko jot waaye li ñuy wax barke nag nee na moom ki am diine rek moo ko nee nit ku amee diine rek am nga lépp même bu nekkee tuuti rek nga am day am barke nee na boo amul diine amoo dara lool nee na même bu gis wàllu ay li feeñ jot a feeñ sax suñuy xool amul lu mu yor rek amul lu mu yor nee na am bi gën a siiw mooy recherche bu gën a siiw mooy am diine nee na ginnaaw bi nga amante diine ba pare nee na lépp loo bëgg rek dafa taw yàlla na ni diine bi mot am may itam wërsëg bu yaa rek mu ànd ak wér nag mu ànd ak nag bu fan mu ànd ak nag mujj bu rafet nee na ñu ngi lay jéggi nag wax ji xaw ma gudd nee na nag kontaan la rek ak ñaanal la yàlla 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 dimbali yàlla yàlla yombal yëpp yàlla yàlla woon yàlla yàlla yombal yëpp gëm-gëm rek moo leen doon ak lu ñuy yóbbu dañuy wax ak mbir moom boo koy def politique boo koy def foo mën a doon ak fan ngay jub ak fan rek ngay yóbbu te falu nag ci loxo yàlla nag dañ ko koy ñaan booy ñaan yàlla nag da ngay dem fañ koy jaamu fa la xel di gën a te ngëneel yàlla moo ko jox ku ko neex moo tax nag
ñu leen di dénkaat rek suñu bopp ngeen ñaanal ko ndax innal fadla gëneel mu ngi si loxoy yàlla moo ko jox ko ne nee na ne bëri pexe taxul nga am nee na day wax gaañ nañ defar li ñu war a def di des nag ñu bàyyi si loxoy yàlla Hey,